billah bismillah inna wa ni yalla ginaaw ban sante yalla julli ci yaram bi sante suñu ñaari waju di sante suñu serigne cheikh oumar jigeen bu baax di nuyu wa taxaw sama koñ ma lay nuyu bu baax di nuyu wa kess yeb wa kepp ku bëgg wër jambar rek ma lay bëgg wa di la jox sa waccu way wa di nuyu ñepp di gërëm ñepp di nuyu sama sama fami nak ma lay ni bëgg bu baax wa moy lool na wa ñu jëm ci manam kan moy wër jambar wa wër jambar nek ben manam mbeur bo xamanteni ku am feul la am jom han donte kess ñoo ngi naan waaw mbeur da fay xaw tum nangé mais téwul yaangi bay sa waati lamb kan moy wul jambar waaw wul jambar mo ben xalé bu ndaw la rek di sogo débuté waaw xamagul dara ci lamb waaw ñun defaguñ dara danaka ci lamb dañuy sogo dugg ci lamb rek manam fuñ toll ni ma lima duggal ci lamb moy ambulance sa mag ma bokk ndey bay waaw mo duggal ci lamb dama ko gis muy pourbe ci lamb gisu muy doxal lamb mu jekki jekki negatu ma xamni man mi kat warna doxal quoi warna tengemule ah moy lol nonu sama tamit def manam machallah def lu nek ci lamb wa lol tamit da ci jé parcours bu mom lu graw la def histoire lamb la def ci kess quoi ndax kess beure na fi ñaara combat 13 combat Moussa Danou 13 combat beure na ko Moussa Danou te lol la bëgg prouver man danaka def na 4 combats 4 sorti yo xamanteni ni amaguma ci ben defet wa ma ngi sante yalla nak yalla moy maye quoi mais yalla may na ma ñet 4 combats yeb victoire mais ma ngi sante yalla bu baax nak ñi may dal ñepp mënu ma len yalla moy ci maye ndam rek da dima ko may mais dañuy gëna yok ndam rek ñaan ko suñu borom mu gën ñu defal ay ndam ndam mais deug la wul dañuy gis mburu kessi manam machallah dañuy am dañuy mëna bëré xam nga am ben ginaaw mais sen mujju manam du ki non dal après question de jappale la wala question de manam manque d'organisation ci mbeur kess la wala lan la wa mais ñun ay xalé lan rek manam kess am nay jappale de barki alcorane karim gaay bu la gisee nga nek ci li nga wara nek respect ci entraînement ne ci li nga wara nek ngay deglu ay conseil wat barki alcorane taxaw mom ñepp may jappale man suma ne awma jappale rek man waxuma deug quoi bu deug de deug rek waaw man say suma may combat ñepp may jappale man la wax nak man en personne man suma may combat mom wa sama wa koñ dañuy gën billahi jappale mo jënd be yépp musuma dese promoteur be combat sa combat musuma dese promoteur be barki yalla be yépp day jeex ba xolal boy sa duñ am dunam bi après dañuy jënd wat yenen be mais bari nga Dakar bari guma Dakar kess lay toj es bi ni kess bi doli amatuma ben boy mo wara beurel ins bi ndax raxal na boy yop mais dama deg ci wewu boy ñu ni manam mburu ciesi waaw kasse yi ak kasse Dakar yi bokku motax mburu ciesi pour ñu joge fi dem Dakar day xaw metti waaw deug la lamb kess mom dafa xaw metti pour nga joge kess dem Dakar mom da xaw metti quoi ndax ferre day bari motax bo mu jappale deug ni do ci xawa genn motax autorité yi fa ñu genn di jappale mburu kessu lool dongul moy suñu problème ñun bu ñu amé gënu jappalé rek barki alcorane karim wa yow fu roi des erreurs lañ ko fi indi la la waxal ni té man lool la gëm motax muy raison bop ci lamb motax entraînement duma to manque ben damay entraîner goudé ak bëccam matin et soir motax sama féké sumay liggé entraînement nga ma fék ni ci ma wowé ni yow entraînement la doon dem ni barki alcorane ci ma wowé ni téléphone ni billahi moy lool nonu mais ki nga xamanteni ñu wax ci ki nga xamanteni moy Modou Adda yaakaarna essence bi mo fi nekk ben homme et soir ci ties Modou Adda lamb di dox bu tollu fi nga xamanteni tay wëlbeutiku na di may boy chance mu may chance bëkk dé mo jay ki nga xamanteni mo di prince mu wara jamarlu mom lool lan nga ñu ci wax wa mais Modou mom suñu grand la ta Modou yag na ko gis ci lamb yag na ñu jang tan ci mo lu bari Modou dañ koy ñaanal ndam rek ñu am lu ñuy wax ndax lamb mom mo tollu fofu lé quoi may intéressant dafa xew kon grand yi ne ci gaw nañ may boy chance ñu bëré Modou limu def ni Modou est-ce que mu jël prince du risque ci mom wa mais risque la du risque mom ndax lamb mom la rek da ngay lamb dajo la nga lamb toi moy lool do fekk dara mais yalla ko suñu yalla borom may ndam quoi ndax Modou mom grand bu baax la quoi moy lool non wa yalla nako yalla may ndam ñun mom lañu andal quoi mais nga gis prince tay mo ngi ci dynamique de victoire yi doy war muy rafalé man tay mu danta manam nitax mu jëlat ki nga xamné moy prince mu dan prince fan la ko mëna yob ci lamb wa mais mom prince dan ko mom lolu mom ken waxatu mu da koy yob prince day yob fu mak
man lamb duma ko tiaxane duma ko fey
waaw dama ci nekk rek ba garab muy jeex waaw sere rek nek ci entraînement yi parce que ñu baye la rek ko nga la nga nek ci waccay entraînement waaw baana waaw la nga nuyo te tago waaw dañuy santal yalla jundi ci yonent bi la sant suñu ñaara wajur di sant suñu serigne rek cheikh oumar ndigen bu baax di sant sama yaay di sant sama papa waaw di sant sama wa koñ bi yep amu jël fay billahi wallahi taala yi boy yep ma leen di bëgg di leen siar nak sa boy ay salam madarsi boy yep ma leen di bëgg ndax boy yoy ñoy sonu ci man guddé ak bëcc ak suba ngone billahi suma limé lay jum ndax boy dañoo bari quoi sama amit d'avant yep tamit ma ngi bëgg ñep di siar ñep tamit ndax boy dañuy sonu ci man tamit momay combat duñ nelaw guddé ak bëcc suba ngone bay amdi wa amet nabi nabi borom téléphone yi waaw yow duma la faté ben yoon yow sama nit nga billahi ak zaki wa maket bu yep ma len di beugé wa marté bi be ñepp ma len di beugé billahi ak wa ngaay wa yes ma jaar ñoo la sessi won tay wa non la démé nak non la démé ñu ma len di beugé ñepp ñepp wa isma jaar yalla yalla def télé bi mu gëna tél dom télé bu mag yalla jappalé len ci kaw ku nekk li nga bëgg yalla ko xam yalla nako yalla defal gaay wa ñu sant di gëreem ñepp nak wa jaajeuf mbeur adjo.